nene dan na am xam aw yalla dafa la no xam xam bo xam ni bu gëna lawul mo fu lay jëlé jàkkalu xalaw lim lay wax dara bu ci dëgg kan la ko yalla may jëen séri ma xam xamul leen tous amuñ tous ñun liñ jàng bari wu liñ xam bari wu ñi bëgg jé bolé di nono wante mu ñun kay fu ñé dem da ku dé ñina aljana nañ la xass xoli nañ la xass suñu xoli yëne di yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam musa ana sawna ay rabbiyallahu ta'ala ana bëne bi ñi and ñuy dox ñum ñaar ñu ne ay da gis ben jigen ne ya way muhammad ci mom yé bi ko dafa sumbeur tol dafa mbitti dafa upp manam jigen ñene bo wax dañ nan tol yele mais dafa amone ay mbitti yu nan fay ay da ne muhammad ci li mbitti mi dafa upp li ni wax dafa upp muhammad nako bokatal mu bokat lu mu yaq mo genn ci jëmmi yeen di yalla muhammad nako ma ngi gën ci yalla ne billahi so de are won ak li mo ma dox dara ci digënté yalla safara nga jëm ci mur ci dara ma dama ne hay tan nga xamne jabar yonentul yonentu wat ne munu ko garantie yo nga taxaw ni serigne mo lay garantie dal ko djum suñu dekk ci wax ci deru jamburi ku tok ñaar fuñ toge ñu ci deru jamburi nañu bayyi deru jamburi jamburi nañ leen bayyi seen borom ku nekk am nga lolo doy amul ku fi amul dekk amul ku fi amul deyu bu ma leen wéddel li ma leen wax ku ni la duggu neegam tejj xol bopam fekke amul lo xamne ku ko degge ñu nga dem ñoko duggu neex amul kuy dox ci mbedd am nga lo xamne boko degge ci mbedd ñu waxal lako ma ñu waxal ko sa wayju ba ñu waxal ko sa mbokk du la neex ku ne am nga ko kon nak bayyi jaari ak seen borom ta nga jamu ji yalla lo contre do ma adama rek bagn ko bagn nit rek lutanga bagn ko muné ko dang ko jël bu ko tej sama kaw nit munu ñak faawu ñu adina mo joxe non faawu am ko leeri jund yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ak lu mi ma xaw bi ko yalla may mo ko jibril ma xam te téréw jibril da ko ñëw di ko don jangal ko don jangal jibril mo ko don ñëw na ko ekko kon daf lay won na la nit munu ñak faawu nga top ci kaw ginaaw nit munu ñak legi setan nak mom li decision moy da okuy yanaw ak meen la wax xam nga su fekkon dafa wax ne dina len dina biñu waxe lolu mom mo setal ak bopom mom mo waxal bopom ne yalla ñepp dina len ndax ila ibadaka minhum mughlasin mo wax ba pare contrat bopom yeen ci ñen nak ñen ñi de mënu ci ñam dara way ñi mom ñepp dina len nax ñam doon nax nak moy ñi nga xamne seen xol yi sabay ila ibadaka minhum mughlasin lan moy mughlas mughlas moy ko sa xol set bu xol bu set yalla sax jamu daf ci bëgg xol bu sét di jamu ko ngir jëmbam way bu ko jamu ngir na néma nit ñi gis way bu ko jamu ngir na diiw def na na def ko ngir jëmmi yalla mo la ko sant way di julli na julli ndax do diiw diiw julli gaddu guru ndax diiw gaddu na guru diiw dem na ci jakka jana ko ma ci dem ci jakka waw bari na fi bari na ñu julli non bari na ñu japp guru ci non lañ koy jappé bul def ndax diiw def na nangam na ko def dedet defal li nga xamné mom la suñu borom santane nga né yalla la ko def ngir jëmmi yalla bo ba nga tay am yalla na mo tax ak yamal xiyam yoku gëna ci buñ ko foggé won ndax da nga won am na ñu bari ño xam dañ doon def pour bëgg nit ñi wax ko wo ligé nak loolu nit ñi di wax wax yoyu nit ñi di wax nak mom la ko yalla fayé parce que loolu la bëggoon fi mu dem fé nak di yaakar yalla fay ko yalla nako fayon na la ko ci adina nga taxaw fé nak fay loxoy neen yal nañ ci yalla mu gëna kon nañu fexé raxat suñu xol yi fexé gor gor lu bu baax baax rafetal suñu jaamu selal ko nak mo ñu gor gor lu bëggante yunus sallam neena mu ñu ñoo gëm yalla ta bëggante wuñ indi yalla mako wax de la yu'minu a'dukum hatta yu'ibu li aqi ma yu'ibu li nafs wa yow ana yitt ni kan mo ci bëgg ñak kan mo ci bëgg ñak du am dara dara bu xey sax suma du am lu ndeke ku ko ci bëgg am ci mbolo ni amu ku nekk bëgg nga suma bo xey yor lo ndike lo xamne moy dakk sax li nga décider bo xeyon di tek dem jënd bene mburu nar ja def ñebbe am ko la ñonal mu na la jënd sandi ta dama la koy may joxal bu sét man dañu ndeke mburu ñebbe yow ko def légi nak amul kenn ko xamné bëgg nga lool ba bari yow nga bëgg di am lulul jeex ba bari bëgg yéne keneen nek keneen bu am té mo fédel do mu diiw bu mu jitu sama dam yakante gi melni jamm fo tol di wax ci doomi jamm ri sayo say doom mel melu nako ci noon yoyu nañ ko dindi ci suñu xol yi ci nga fekk yaangi waxal nit ñi lu ñaaw rek yalla daf lay tej nak mu nu nek dé amul fi ku fi am dara sa du da nga raxa sa xol bu mu dé bëpp kilifa ko leen dégg ñu koy naw tay ci jamono bi bañu bok jotaay ñu tuddu ko mori suñu magi senegal yi fi nekkon ni yalla nañu len yalla fayal ku ci melni cheikh sidaj mari ku ci melni serigne touba ku ci melni alhaji abdullah niass baye niass
alaye wala sal dimit xeggu jege gi ñoo ñu seen xoli mo set ba ñene jaam yi lu baax xoli yamu tax fi jëf dañ doon bind di fi baye pour na len tegg len seen tank fi bu ngeen ko tege am lima am amon nak ñun nak ñun yalla daf ñuy dajale daj depp gi damaay mawdo cheikh sidaj malik mom mi nga xamne gis na nit ñi ñi bugu rew lu ne mu ne man bugu rew ma dara limay bugu rew moy bu liggey sama njabot ne ñew ci geew xam xam ma ñu ñew ci geew bo xamne buñ ko wote jaamu yalla ñu fay jidu ñu gëna jégué yalla mom mawdo mom rek la gis ci nit yalla yi mu dem ba ca kaaba ga di ñaan ñaanul yalla yalla yëkëti njabotam wa muy ñaan yalla njabotam ak talibim yëpp serigne ci yëpp dañu ñaanal seen njabot seen njabot yi raw serigne ci yëpp njabotu mawdo rek mom la mawdo dem ba ca kaaba ga ne yalla sama talibé sama njabot mawda sama talibé sama njabot bu len ken xamé ñu ñëpp yam yalla yalla fay ci dal malik amuñ fayam amuñ fayam né waaw amuñ fayam ku bokku ci njabotam amu fayam bu len nak bala neex jappal way nak ñin mawda lañ japp mawda lañ japp ala ya rasulallah ya afdalal wara فنحن في ديخ سديد التراب فنحن في ديخ ولم نكرائيا سوى الله والهدي لسوء المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البشر يا خير راحب إلهي يا فجأل آلنا آل غربة وآل اتباع سنة في التراحم نعود عليها كان موتي جنا بك سيدنا محمد نحد عليا سيدي حاجي مالك بابا دمي سي كابا نادون نيان جابوتام ييب نيان غوغو لادون نيان مون لاي استاذ دي واخ نون نيان غوغو لو واي غات غات خم خم غا بوك ك سيدي حاجي مالك فخلال مو فخاي موكل نيان غوغو كون دوكو ديفي ني جيبل بو باخا باخ دا فك ني lu yëngu rek la ko yëngal loolu lañu wara xol motax seen hajji man amul moro domam ci cheikh serif mansour bay khalifa bi taguna ko lu reey shaykhun takhiyyan la yuzannu bi ribati ala istiqamati bil ilahi al muhammad sadaqallahu alaihi tawfik yalla yalla fayal yalla yalla gudal dafan lol ma sha Allah xamna juroomi minute moma defé juroomi minute tax jamono bi jamono liggéey la da samay mbokki talibé ñi fi da taalé ta dara ji nak wax deug yalla ñi ngi leen di baye xel bi moy suñu fet waaw ñu téla te di nak ñu mëna noppal bu tay passé dañuy jang fajar da nga ñi di baye xel juroomi minute moma defé ñu gëna gor gorlu né Cheikh Sidaj Malik dafa wuté yenen sëriñ ci bari bari lim wuté ñom moy ra'aytu maza yastaqiruna yastaqiruna bil mali wal nadab arana modone gis na nit ñi ñi ngi namo man diway sama bay diway sama bay diw mo jur diw mune gis na nit ñangi namo lo rek man keur diw la bokku man kuma xamul xam sama maam bil mali alal nak ñi nan ma sama bay ci epon nangam mo bi def li mo fi def la way la waji waxon rek laysan fata man yaqulu kana abi laysan fata man yaqulu kana abi dina jambar deug du taxaw nan sama baye def nangam sama baye bi tabaxone ger gi sama baye bi def jakkay ñu ko nuy jambaati mu ni jambar moy fay fexé tabax jakkay bopam ne ha anasa li ma ko fi def ay sama baye bi na du ndam ci sa dajima ne ni ara nas gis na nit ñi nak yef taqiruna bil mali wan nasab ñi ngi ndamo ala la ci askar way wa na'nu man mawdo ak sama ñoy na taqiru bil ilmi wal adab xam xam rek lay ndamo ak tekki fo njabotu mo do ci teggi na xam xam rek bo deme dag len fa fek geejo manam geewo xam xam bo wote su fi njabotu ci Sidaj Malik bokke rek day leer waaw mo do moy borom gañ ak nañi sallallahu alaihi wasallam mi ngeen do way legi
lepp lu ci leuntum ba amul leundon ci nit ñi rek mom dafa ñew leral ko gañ ñi dañu ñew waye ndir sallallahu alayhi wasallam nan bami rañan fa la ñam mom dañu tek dara ñi ñew waye ko bi ni juddu ci juddu ga la ñam mom jay tek leneen ñi ñew waye ko fi rek bami faatu la fa xew ñi ñew waye ko bam takke soone way sa siraj mal dafa ñew dalé ja dafa ñew dalé sa wa innahu in arada allah nas'atana abana min nuri nuru nabiy mu demat ba jibo mu ji mu ne wa ukhrisanna Allahu akbar ana fa la bay do jexe wa ukhrisanna sallallahu alayhi wasallam kere bu ngiine adina ñepp yow sahaba yi ko gënalona jige gën ko bëgg dañu ñepp jommi kenn xamatu lay def hein wa afrasal qab ki nga xamne cheikh raj mali way nañu kam mu ji ci bammelu cheikh sayyid yunus sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko kan la mu ne koku moy ben xam moko mujj jeul satan la ndox sa ci bobba mu wacc ba ca tanke ko ko lan la baye bañ koy def leer bam nekké leer la woy mom mawdo ba kira ko mujj sa bammel ba mo ko mujj sa bammel kay buñ fa joggé do ñu netalé ci mom nit ke buñ ko xasse robbu ñi bari nañ ci mom luma def légui ay ñaanu fi def ay mari bayru yoonu dara mom moy borom gañ ak nañ mu neex moy gañi fu ndaxali moy borom gañ ak nañ yalla ñu ko yalla bayal neena nit ñaangi ndamo alal ak askan waye man mawdo limay ndamo moy xam xam ak tekki motax jabotu ajmal do len deg ci yenn yi mokku kon nak lañu fexé bok yalla dimbalañu comme bokku nañ ci jabotu mo rek dañu fexé lol ñu sam ko ñunit ko muñu bokku ci ñi deg ci yenn yi duñu ko jobalat ñu ko jobalat dé dara jaral lu xam xam nak bo tégué dañ lay wax ni fi la ak fi la da bo wéddel liñ la wax lol moy tégué ci yoon ñi nga li ñi ñuy tuddé fo na ko japp ci mën ñëlé ci nga li ñi tuddé gennem atakam gerté ci siraj mali moko genné sénégal parce que mang ñu dañ non gëtt buñ ko gënné ataka dañ ko lankon mais mawdo mo leen dem indi leen lo xamni muñ ci dindi dara sa ko nangul ak ne ah do mi fa waante leen ci gante ci dekat jangam mi wër nakat yal nañu yalla fayal jox ci daj mari su ko defé ñu taxawlu fofu ñu bor borlu yal na yalla gën ñoo taxawu te def ñu mag def ñu mag l'islam yalla bo nañ ci ñi dimbali ko ci dinam ñu gëna gor gor sax ci li gis nga li yomul dere bayna gis nga li yomul ka ay ndaw lañ buñu borom xirtale ci li mënon nañu xirtal ci yor bonay ay sabara ki ndaga mënon nako waye bu la xirtale ci li rek sant la ko tax na koy wax tout temps nañ sant yalla gi nga xalé lu ngeen di way ni ñi tajjo ko fi tassu nañ tajj leen ngeuf nañ fi tassu nay neex rek wa parce que lool muy am nañu xamne lool mo leen neug duggal ci diine ci yende salallahu alayhi wasallam am nañu xamne sa siraj mari way nako am nañu xamne ci diine ji dafa xexal ñom duma leen ñi duggu am nañu xamne daf leen neexal daf leen jurent daf leen wo neexal leen nax leen ci pet defal leen tranga ñu duggu ci diine ci wa ligi nak yow ngena yow diine l'islam kenn du fi nek di way yonent bi bidala ko way yonent bidala ko fi may ko ñu sagan bidala yow da nga xam dama ci beut bi cheikh siraj mali way legi way ci defena mu ngoko fay ci abada buru wa bi khaylihi wa bi khayrihi janabal wara wa liman ajabo nayla khayra malak wala du lolo wax wa bi khayli ne yunus sallam dara tak xare ne he yalla neena suba dañuy xari tak len nari gori andi jasi bu fa de aljina nga jëm ko ray am tiyaba moy wa bi khaylihi gatt jasem ja ñew ba ci yow na la he la ilaha illallah muhammadur rasulullah wala marayra ngene ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah kon bokk na ci yow moy wa bi khaylihi wa bi khayrihi am ko xamne nak dafa yor tirangal jël alala mom sallallahu alayhi wasallam jox ko ko diko ko tirangal diko ko tirangal ba mujj nangul ko moy abi sufyan abu sufyan ko na xamne ni ci nonu yundu sallallahu alayhi wasallam la bokk mais mujj na bokk ci diine ji don jambar mais liko duggal ci diine la soora ko defal tiranga mu rus am gatché xamne ki defal na ma tiranga jo xamne sama baye defalul mako sama mami bi jar ken defalul mako dama ko gënon do bañ bi ni be nak nanguna muhammad ken du yow abi sufyan moy wa bi khayri kon wa bi khayli wa bi khayri la wax waye nak cheikh dadj mari xamul num jexale bayti ba daf ne wali man ajabu yeen ñi nga xamne ñew ngeen uyu ci sallallahu alayhi wasallam bi khayri khayli da du jaxé leen indi wala khayru da defalu ñeen tiranga yit ñoo ñu nay la khayra marami lu gënul am ko ci yeen nabi sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullah.